arrahmaani buur bay xewalaa koon bépp mbindeef ci àdduna bi arrahimi buur bay xewal ku ko soob ci àllaaxira moo tax mu ne innaa naka ñun yàlla aataynaaka jox nañ la joxagut ko waaye li taxaquqi wuquu yi mu ne innaa naka ñun yàlla aataynaaka jox nañ la alkawsara kawsar léegi nag fa salli na nga sax dàkk ci julli li rabbika ngir sa borom am na kuy julli te yàlla taxut yow del julli te yàlla tax wan xar na nga loj li rabbika ngir sa borom del rendi te yàlla tax am na kuy rendi te yàlla taxut inna sha'ni aka naka aji bañ sa woo moom dong al abtaru mooy ki njadd abtar mooy gàtt boo xam ne geen ba dafa dagg loolu la ñuy wax abtar waaye nag lu mu ci namm koo xam ne njirteem duwut luy continuer doo xam amul jeexital ci ay doom ay njirteel tey mag ñu baax ñi fi yaakaar ñëpp seen ngir te yaa ngi fi koo ci lim ne maanaam mi ngi soqee koo ci diw boo jëlee Cheikh na Ahmed Tidiane ba tey yaa ngi koy limal ñu fi nekk maam Abdul Qadir Jaylani yaa ngi koy limal ñi fi ne maam Limaamu Laay yaa ngi koy limal ñi fi ne maam Alaaji Abdoulaye Niass maam Serigne Touba Seydil Hadji Malick koo ci lim ne diw sët la ci moom mbaa sëtaat la ci moom mais Aasi ibnu Waayil mi doon ayibal yonent bi amul loola huwal abtar moo tax yàlla xasru ko ci moom su ko defee kon nag ne ko jullil te sa borom tax am na ku julli te yàlla taxut waaye tamit li gën a jafe nag mooy rendi te yàlla tax wan xar li rabbika tey nag bëri na ñuy rendi te yàlla taxut ñee ngi rendi di tuural ñee ngi rendi géej gi ñee ngi rendi lu kenn xamut waaye wan xar li rabbika sooy rendi gàtt na yàlla tax bu fi nekk tamit di saraxe goo xam ne ni ba nga koy saraxe ab gàtt di ko rendi wëndil nga ko sa bopp bi juróom-ñaari yoon door koo wëtal gàtt bi day dee loolu ki nga ko sarax bu bopp ba woyofee day dee sax na ñoo xam ne ba leen laa sarax ab gàtt fu ne dañ ko fa dugal dañ ko wëndeel fu ne ñu jaar ko kon yàlla ne nañuy rendi te yàlla tax bu ñu rendi dara te fekk yàlla taxu kon inna sha'ni'aka huwal abtar kon loolu mooy suratul kawsar allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim salaamaaleykum soppe xarit yi yéen ñi nga ànd ak seen xarit seen soppe Oustaz Ndoye di leen wax ni képp koo xam ne bëgg nga si tafsirul quran yi numéro bii di daw suuf mën nga ñu si envoyé message whatsapp incha allahu rabbi di nga si jot